لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi azim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki groupe Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziyaara di ñaanal jàmm ak tawfiq di ko sàkku ci yéen yàlla muy borom jàmm te kum ko defal nga xam ko yàlla ñu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nuyu gi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo ba Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne adhéré na ci groupe bu màgg bu tedd bi leen. nar a dellu siyaat ak yéen nag ci kitaabu Ruuxul Adab bu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass ñu ngi taxawoon ci waxam jum naan wa kullu nicmatin tazulu duna man asda wa zaaka al baaqi fi kulli zaman. mu doon wax ne bul kontaan mukk ci xewel goo xam ne yàlla xeweleef na la ko, na nga kontaan ci ki nga xam ne moo la xewelal te mooy suñu borom subhanahu wa taala, ndax bépp xewelkat dina dëñ walis ki nga xam ne moo amee xewel yi te kooku nag mooy suñu borom te jamono bu nekk mu ngi fi. kon nag dil kontaan ci yàlla mu lay xewelal. mu ne laa taqiran na bul xeeb mukk nag musliman ab julit, laa taskura bul tudd tamit ayba imri in sikk asiwaay walaay bu te sikk xat yuraa giseef ne ko min ka mu jugee ci yow. mu ne bul xeeb benn julit. yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci hadiis ba ne bi hasabi imri in min charri an yaxqira aqaahu muslim. mu ne doy na nit rek ak mbon, doy na nit rek aw xay mu xeeb mbokkam julit. ndax xam nga xeebeel ci rëy la bokk, te rëy moom lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mooy ne kenn du dugg àjjana fekk ne benn lu yem ni pepeb sànqalan mu ngi nekk ci xolam bi ci rëy. moo tax xeebeel baaxut. te sax yàlla dafa jël ay waliyoom na bu ko ci biir nit ñi. yàlla dafa jël ay waliyoom nëbb ko ci biir nit ñi. comme nga xàmmee woo leen nag yow màggaleen ñëpp rek xormaalal ñëpp moo gën. ab jullit bu nekk rek war nga koo mën a màggal, bu dul jullit sax màggalal doomu aadama moo gën ngay xeeb nit ki. ba tudd tamit sikk asiwaay te fekk sikk mu ngi ci yow. doomu aadama bu nekk am na ay sikk, kon nag nga xool say sikk doyloo cay sikk, jéem a lijjanti ca sikk yi ni mu dañee ci yow. xay bi nga xam ne mu ngi ci yow mu dañ moo gën fopp ngay xool sikki doomu aadama yi. moo tax mu ne laa taqiran na bul xeeb musliman ab julit, la taskura te bul tudd mukk ay ba imrin sikk asuwaay walaay ba te sikk timit xaliraa giseem ne ko min ka mu jugee koo ci yow. faru ba bëri na zittim ray ni borom ñaari yére yoo xam ne yu xotteeku la axbara yu pënd wala wax sama bu gëñoon bi mawlaa si borom bi abbaram mu nangu xadrawoo solo neen ko kooku addis la. mu ne bëri na borom ñaari yére yoo xam ne yu xotteeku la, yoo xam ne yu pënd la, daanaka sax kenn considéré wu ko. ndax doomu aadama yi moom ñuy soli jënsineer di wari oto ami compte banque rek leen def ñuy nit, fekk na kat mbir mi nekkut foofa. bari na koo xam ne économie mi doxut nam melut na war a mel, bi maanaa néewut na gàññi riisut tere fekk wut nag am na cët boo xam ne bu lëw la fa yàlla. ndax xam nga yàlla moom àdduna daf koo hitteelut. na ko yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam waxoon ne law kaanat dunya taadilu inda allahi janaaha bahudatin ma saqa minha kafiran surbata ma. mu ne bu fekkoon yàlla kat àdduna gile dafa yem ci moom li mel ni mbaggam yoo konoon dab xéeféer du fi naan sax ab góox ab ndox. kon yàlla moom àdduna fa ko itteelut. kon jarut nag ñi xàtt nit ñi ci zawahir li feeñ ci doomu aadama yi.
tax yàlla kat ci baatini doomu aadama yi ci lay xool laa yanduru ila suwarikum du xool ci seeni melokaan waaye yanduru ila amalikum wa qulubikum ci seeni jëf rek ak ci seeni xool ci lay xool moo tax kon bëri na koo xam ne ay yéreem pënd na fekk na booba lawle na cët te yàlla kon bul xeeb for ba si tim rey ni baroon na borom ñaari yére yoo xam ne yu xotteeku la ak bara yu pënd wala wax sama bu gëñoon bi mawlaa si borom bi abara mu nangu xadraw solo nin ko laata dura nabul mu lor nag musliman ab jullit wala daxaar doon te feeñ na durun ak lor ala yedd yi si ñaari loxo mi fax tafir jéggal ko rek daaban ci mbaax ne bu lor kat benn jullit bu ko lor donte sax dafa feeñ ci ay loxam ne moo la lor yow jéggal ko rek ci mbaax ndax nag ku la lor nga lor ko daanaka dafay mel ni yéen a xem ak toppante daal ci mbon yàlla bëggut ko loolu nag léegi-léegi nga gidee ko ci société bi ak caa bëri sax daa xam ne maa mooma yem lu muy jaay daal te moom li muy jaay dara ca baaxut ba pare nga ne danga di ko topp ndoor ci loola baaxut maam bu séeri waxoon na ci yàq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xuluq nabil karim lam tuqasis bi jariha al ajamaau mu naa waaye xiimal jikko yonent yàlla mat alayhi salaatu wasalaam moom kat bàyyi ma yi du fay ko ante ak ñoom bàyyi ma yi kat du fay ko ante ak moom maanaam nit ñi bon ñi nga xam ne duñ def lu ñaawteef moom de du naan fay ko ante ak ñoom moo tax kon bu la nit ki loree yow jéggal ko rek loolu kat mooy wane ne yaa ko gën ndax nit ki lam la gënee buy sangu du ko summi laa tëddura na bu lor musliman ab jullit wala daara donte feeñoon na durun ak lor wala yedde yi si ñaari loxo mi faxtafir jéggal ko da banti mbaax fay nazal xalq naka bi leen mbindeef ibadullah jaami yàlla la falaa tëddir bu lor ak sama mbokk mi ibadallah jaamu yàlla bi ma ne jaam bii mbindeef fii ay jaam yàlla rek leen ku ci yàlla gën bëgg sax mooy ki nga xam ne mooy ki gën a jëriñ ay jaamam waaye du kuy bëgg lor ay mbindeefam mu ne kon yow sama mbokk mi góorgóorlu rek ba bu lor jaamu yàlla ku ñeme yàlla ba di la lor yow ragalal yàlla ba topp yàlla ci moom moo tax mu ne wala sa déen nag tardaa ngay gërëm nag ma ne duru ko lor na ab daka sab jaam wayn asa di la ñaawal na fa taqi na ragal rabbaka seen borom mu ne yow sax boo amoon ab jaam bëggoo ko lor waxuma la ab jaam waaye xaj rek boo ko xewoon sa buntu kër bëggoo kenn ku ko laal mu naqadi la kon tamit mbindeef yàlla la rek bu ci lor kenn donte sax mbindeef mi dafa ñaawal yow ragalal yàlla si boromam ragalal yàlla kii sa borom ba topp yàlla ci moom rek mooy li gën moo tax ma ne wala sa déet tardaa ngay gërëm ma ne duru ko lor na ab dëkk sab jaam wene saa donte ñaawal na fa taqiina na ngeen ragal rek rabbaka seen borom su ngeen ko defee rek daa dajeek ngërmandeem te da ngeen tegu tamit ca yoon wa nga xam ne gërëm na ko su ko defee boobaa seeni julleek seeni koor seeni jëf yi baax yooya daa tax ëllëg yowmal qiyaamati kat kenn du ko sisir waaye daa julli daa naafila santaane yaa ngi koy def waaye doomu aadama yi yaa ngi dal ci seen kaw rek di lor ak a xas bu ko defee yowmal qiyaamati nag boo demee fokk ñu sisir la rek nga perte boobaa doo xamati daal di dara ci yu baax ndax da nga koy fayee rek daal di toog loolu lay Seex Islaam di la wëttandikuloo nag moo tax mu ne la bu lor benn jurit mbokk yi xam naa su ko defee ñu taxawandi fii la ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njuumte la ci ngeen baal ñu te jubbanti ñu xam ne mu ngi jógee koo ci jàmm fasaade bu xeebu gàtt lu xam seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatulah. salli wa sallim daiman abada ala bidika xayril xalqi kulli. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol